teel a mar rek. ale waaw suba lay sey si jàng o foti arde hurtoyaade e waale tuddu hale bu sappa kay way waaw ok o fele comme ça te daal xam nga ma bëgg nga bellil ma sa kanam gi. salaamaaleykum voilà yéen a ngi nii de ana demu leen bëgg wax Ewa day ñëw Ewa Ba sama seet bi day ñëw sëy si léegi nag dama bëgg bu ngeen jógee ngeen sangu ji ngeen defaraat seen yaram ngeen sangu njàmpe ak saabu ngeen kool yére bi gën a baax ci yi ngeen am ngeen sol ko parce que bëgguma mu foog ni da ngeen wala kaane waaw te mu xam nga moom dafa rafet dafa mun sañse tamit loolu la comme dafay sañse dafa rafet yéen il faut que ngeen sangu ngeen koosaat seen tilim yi mu gën a set wana xam ngeen. waaw nijaay kan moo la wax ñu sangu. waaw xam nga yow bu fekkee da ngay këppoo bu fekkee këppoo kat nga da ngay si boole njàmpe parce que boo këppoowee boo génnee comme oto boo def gasoil xam nga bu rombee poussière bu romb day xëcc ko ci moom ak yir ko day ak yir poussière oto boo ko defee gasoil def loo si ndox day ak yir poussière loolu mooy këppoo da ngeen di ak yir tilim te du ngeen ko kam boo jëlee njàmpe nag bomba sa bopp di nga xam da ngay set comprendre nga. ni nga waxee kat daa mel ni ñun daaw ñu sangu. déedéet day këppoo bi laa la wax day génnee sa paku tilim yi xam nga nit day amay pak yi sa karaw yi ak pak yi nekk surtout jigéen dafa bari ay ruk pak yooyu booy sanguwul day keeñ comprendre na fi wanaa dégg nga. Yoro waaw dama laa bëgg a laaj ndax suñu kanam gi dañ ci ñàkk fayda Yoro xam nga lan laa lay bëgg a xamal dab nga ma ci yoon nag waaye yàlla dogale man rapide laa jël autoroute à péage bàyyi la ci embouteillage bi waxal a dese waxal ba ne traite waaye gis nga loo wax ba ma tànk sama tànk jàkkaarloog yow ba xuus ci yow di nga dégg la sa maam doon dundee démb loolu mu doon yow suñu kanam yi da nga cey liir ñàkk fayda ba war a mën a jàkkaarloog ñun naan sangu leen waaw yow bu fekkee da ngeen doon sangu ngeen gën a sangu boo sangoo yow setee bi ngay ñëw yow yaranka nga nun duróol xamoo jënu yaran mooy man jën laa nirool man maay jën da nga cee dolli beneen tàllaar jën ma dagg ko découpé la ba nga normal man maay jën tey nga ñëw fekk ñu toog nga naan ñu waxu sangu waaye xam nga jën man yow bu ma nekkee jën bu ma nekkee jën xar mbee bu ma nekkee jën dama bëgg ketu yéet bi nekk ci yéen ngeen dindi ko ay lépp la ñu bañuñu ko waaw bàyyi ma yow ketu waa yéet yow bi surtout Ana Mbaye yow bu ma teree wax Ana xam naa kale bi dina ñëw c'est sa weer yi mun na ko tiital parce que sa weer yi weeru kii la daal weeru gumbalu waaw nga baalal ma nag tooñu ma gumbuy kon yow ginnaaw gumbuloo weer yi mun na ko tiital nga sangu surtout tey nag Ana ngir yàlla ñaanal naa la boole si ndox saabu bi boole ko Yoro fréquenté nañu nag waaw dégg nga de loolu laa amoon pour wax leen daal jërëjëf Sow taxawal bala ngaa dem maam lu ma la laaj tuuti kooka la kale bi yow ci sa jëmm man yow laay laaj de waaw xaw ma Ewa xaw ma Awa man tax ma bañ tur boobu man yow laa xam waaw xam nga yabaate ak ñàkk a respecté nit ak ñàkk a xam sa bopp ak xamadi rombut nga fekk sa goro mu toog ki jur sa jabar yow doom boo takkee sa jabar ñun lu ci suñu yoon waaw bu waree sëy si may ma rek maa ngi ñëw si leen si kër gi du may ma rek maa ngi ñëw moom xale ba xoolal moom moo waroon a tiit kan moom moo waroon a tiit yow ndax yow sa xet comme xolal comme gu njanaar waaw yow sa xet baaxul laaj ko sa doom ndax njanaar waaw taxawal rek laaj ko yow moom fi ma ko jàpp ndax jàpp njanaar laa ko jërëjëf waaw jërëjëf foo ko jàpp baax na waaye man mii ndeyam man xam naa yow xet bi ngay xasal yaa may dégg xam naa xale bi xaw ma Awa la xaw ma Ewa fi ma jàpp kii bu ma jàppoon foofu la yow bàyyi ma doo wax njanaar may ma rek ma ñëw Awa xamut lu baax buggut lu baax xaw ma ko nag waaw
ndax yow ku bëgg lu baax du dugg ci yow sa caayay popoline ji kon bugguloo sa doom sa grand bubu bi nga mel ne 52 pays yi ci Afrique bugguloo sa doom lu baax yow sama doom ngir yàlla la doon def lu tax nga dugal ko ngir yàlla la doon def ci yow ngir yàlla la doon def waay yow da nga ragal ndog buñ la ko sangul rek ngay créer problème bu ñu sangu yi dinañ boole lu bokk bañu dinañ boole lu bokk ngay créer ay wax sama doom forok nii forok te lii xeeñ am na yoo xam ne duñu ko wax man du ma jàkkaarloog yow lu tax xam naa ko yow xam nga demal sa garam nga may jox fruit de mer kan fruit de mer bon ginnaaw yàlla boole nañu ñun ñëpp ci famille bi ndax lépp loo gis ci àdduna surtout si koor jàmm moo ci génn bon kii mbaay la sama xarit la nit ku baax la kii doomu magu aana kii Nafi Mbay la kii mbaay bokk su la tudd dama ko jàpp comme sama taaw bokk su nu mu demee waaw jaajëf waay Nafi Mbay mu nekk sama jabar kii même bu fekkee mag fàkk man la tamit di sama gor la kee nag yàlla moo kam boole est-ce que comprendre ngeen nit nag da ngay def lu baax ndax ëllëg tey famille boo ci takkee jabar a rendi naa ma hen mooy bokka nga ci Nafi damay nekk si discussion ñu ànd ak téléphone respect bi waay daf may palanqué ñu ànd ak respect waay voilà c'est ça respect bi dégg nga bu ñu la si tuddilee doom bokka nga si est-ce que comprendre ngeen mbokka bu ñu la si defalee loolu yëpp bokka nga si suñu nekkul ci jàmma dafay am interférence ndax yow mal ki am kenn du bokk ak kenn pak ndax dañuy wax box am sa kayit dossier mu ngi nii demal nga duggal aljanna jërëjëf Nafi mi ngi nii am sa kayit duggal aljanna Ewa mi ngi nii duggal am sa kayit Ana Mbay mi ngi nii da nga dugg kaaral ñu kool tuuti waaye mënu nga dugg xam nga loolu wax dëgg yàlla jarul leen na lay ma bugga naka ñu nekk ci jàmm ma bugga xam ngeen ñu nekk ci jàmm asalaam te nekk dunda ci jàmm ngeen ubbi seen kol yi ngeen kajal ci Ewa waaw loolu laa amoon pour wax leen daal ñu nekk ci jàmm daal jërëjëf Saw Saw yow moom kenn mënu laa fay ndax sama jarbaat bii nga téye waaleykum salaam dañu nekk réunion famille dañu nekk réunion famille dañu nekk réunion famille yow da ngaa bokk ci famille bi tànk yaa ngi ko suuluwee dama fa ñëw par force laa yow suulu ba ma la yow mais seetuma la waaw kër gi maa ko moom nga wax waay génnal waay dañuy réunion waay yow waay demal waay nga mel ni arab waaw kii boy bi boo yaroo daal mu ci tàngal luy sa gunay ngaay dama kaar boy bi non dama koo kaar boy bi Saw mënoon naa faa yem waaw man nag sama jarbaat bi laa yab di ko léebu kuy laar ba demba sabar ba sandayaan kuy laar daatay kuy laar sama dam jeeya hayo beyo sama dam sama soppe dunda mata jooyo yow lay ñaan ba nga màgg so dunde ba mu yàgg loole feral suñu rongoñe ba tablette même bi daa jeex santereel ma ci ñeentu waaye ku am say tablette nan nga xamal foo ko jame léegi nag foog ma ku baax déglu leen ma des discours 5 minutes rek waaw de waaw gaaw kii dafa am ay mbokk
dëkk ba mu dëkk hey mbayan yaatu na sàmben yaatu na hey ku la jéeri jéeri xukkul ci la jéeri jéeri ba ku ko laal di nga am problème may ñu la ko pour ngay dóor mukk joxuñu la pour koy saaga wala ay mbindaan ak yu demee noonu ku ko laal rek di ñu laal fii kii ku ko laal ku ko indil affaire terroriste mu indil affaire ay kay kon yeex na léegi nag man li ma wax diggante dëkk terroriste ku ko jéem a def si Ewa ma def la alkayda mooy yoon léegi nag waaw dëkk ba nu dëkk ak Dakar gii man dama fii baagante 15 jours ma ñëw 15 jours ma dem di indi samay marchandise di ko placer kon nag lu ko ne xii dina jël téléphone am woo ma am na fu la jooju te bu ko reego wallaay sama bakkan bii dina fi ngeen xam ne moo ami bokk kon nag loolu laa la doon dénk yow laa koy dénk waaw baax na rek wa salaam bokk su ñëwee yu bandi ñoo la gën a woyu père ngeen baal ma nag man kër gi dama fay yàgg waaw père nga baal ma mais dafa am genre wax yoo xam boo ko waxee ci biir discours rek dafay mel da ngay indi histoire daal te instant bi mag nga da nga war a jubale waaw waaye da nga war a jubale damay kii rek leeral da nga war a jubale parce que ñaari jigéen bu ñuy sëy ci kër da nga war a wax lu rafet loo xam moo leen fay téye mais boo kii gune la ay mbokk ñëpp am mbokk dafa nekk gune te mbokkam jege wu ko de xoola dañu fi ne seen mbokk da leen a jege ba ma père comme nag yow yaay borom kër gi waaw te vraiment kër gi ni ma gisee nii dafa mel ni kiñ fi indi nii nar ñu ko teg mu nekk ci jàmm daal man nag sama wax benn kese la kër gi moom damay mën a nekk ci jàmm ma nekk fi mënu ma nekk ci jàmm ma jël samay bagage de dégage déedéet doo dégagé li ma gis nii li ma gis nii indiwu ci kër gi jàmm daal te man bon damay fay sama luyaas kenn lebalu ma kenn mayu ma donc damay mën nekk ci jàmm comme ni ma fi nekkee woon bon vraiment déedéet parce que tamit mukk yow boo naree tokku ma rey sama bopp déedéet jarul rey sa bopp bi ngay wax dama dugg ci frigo bi toog nga toxu nag gën nga sa wax ji déglu naa ko waaye waxu far dong ngay wax ndax boo nee kii xam nga ko yàgg na fi musula am problème kon day mel ni kii moo nar a indi problème bi xam nga ko nar a indi problème ah kay xam nga ko xam nga ko waaye yow Mbaye nekk ci kër gi way ci ma ay bool di la may ay mbur wagi di la yónni nga dem nga taxaw ni mën ngaa wax Mbaye day wax kalaatam waxul dëgg day wax kalaatam wala père xam nga laa bëgg waaw man du ma morom benn paa waaw man maay moroom benn boy man maay moroom benn boy ma lay tooñ wóor na yàlla dama lay defaral man li nga defaral wóor na yàlla xanaa da ngay defar bopp rek nga defar sa bopp xanaa boo ma defaree day defar boppam xanaa su ma defaree day defar boppam Mbaye dégg nga waaw réew nga yow mais bu nekkee jeex jàmm wóor na yàlla man maa la ko gën a def ci li nga yaakaar wóor na yàlla man xool bul ma puus yow xam nga man maay waaw man kam naa la père man xoola jàmm laay dawal sëñ bi xamuma la d'accord baax na xamuma la Mbaye xawma box xawma dax man yow xawma la muy waay waaw bàyyi leen wax Mbaye toggal ceebu jën di la may rek nga bind bool xam nga saytaane ak naa fekk ak baa doola ak ñeme yàlla munta passé nga fekk ni def ci këram ñaar fukki at musta coow musta puus musta paas musta ran musta wax lenn défo mbaa mu def daray défo nga dikk bëgg a jaxase kër gi yow bala yàlla nattoo ba ngay wut xarit ba àndandoo da nga waroon a wut ku baax waaw léegi man réunion waxtaan la woon waaye caga bii ak wayu bii nga jël andi waaw réunion waxtaan xam nga lan la Mbaye sa kaal ak naa fekk gi box sa kaal ak wuyu gi déedéet xam nga li may waxee tey ngi nii li ma bëgg mooy léegi jogal Ewa nga dugg sa néeg box fan la néegam jërëjëf duggal fan la defar naa yow nag li nga wax dégg naa ko nee nga di nga ma koj bis boo ma kojee dootoo kojati yow réewuloo sax yow réewuloo yow box dañ maa xamul déedéet kii fa si bandi kii rasulullah boo ma xamoon doo ma dab dama la xamal benn affaire ma wan la sa dafa ndànk ma wax ak moom waaye bul ma kii lii dafa réew waaye ñu naan ko kii da lay dóor nga daal nga waay da lay dóor nga mel ni daal ay portugais yu màggat nekk fii di nu fonto fii da lay toog waaw ay sëñ bi bu ma bu ko waaye alma sama lii waay ñii dañoo réew de soxna sama yaay dama ko yónni kii atelier Bintu Xadd. nga waxoon ci kii sama vaal yi dama dem daggali ci. as yooyu dafa may xartu yi ma ko dese ak ay vaal. mbaa xam nga ne sama doon na laaj ci sama tisi yi tey sa yaa ana ma ko jox. laalul sa lii Bintu Xadd moo daggagul sa yére yi. lii de xoolal lu toll ne ak wëñ rek du ci jug sa yaa ana ma ko jox wëñ du ci jug nag laa la wax. doo ko daggagul de. defar nga solution bi. defar naa ko waaye mi ngi ci biir su la defee. soxna moom jëlul sa benn tisi. baax na sa yaa ana ma ko jox de. lan la. man daa am lu may déranger rek. ñun fii la ñuy ndogoo wala. fii la ñuy ndogoo. waaw. lan la corona est-ce que bëgg na ko salte. si lan moo si problème bi fii. non damaa xam ni corona niñ koy waxee dëgg
bu doon bëgg na ku salte waa kër gi kenn du des ñëppay gaañu. waaw. noonu la. yow xoolal palaasu ndogookaay bi ni mu mel kaasu këwsu weñ di njal fu leen neex lii bu doon jamono yi waxuma corona de Ebola ñi robi nañ leen man bëgguma jeeg bu salte lii baaxul. dégg la de wax nga dégg wax na dégg de. si Nafi wax na dégg il faut ngeen civiliser tuuti tamit il faut ngeen civiliser weeru koor bu ñu waxee weeru koor weeru set la weeru jaamu yàlla la weeru yurmande la kon weeru set la lii day joxe kii feebar cancer yi ay kaas kawsu yii day joxe feebar dindi leen ngeen changé leen lii Nafi changé leen lii baaxul ci kër quoi lii ngeen nit bu ñëwee si yéen ngeen xool gis ko mu nekk nit ku set di ngeen koy copiation waaye lu baax boo ko toppandoo jarul ngay ruus nag da ngaa toppandoo lu baax lu bon moo jarul mais kii bu fekkee dafa set yéen lu tax mënu leen ko toppandoo ci setam bi. dama ne booy waxaat bul wax ak man. lan mooy bul wax ak man. gémmiñ gii di ma saf xare ba ma ni gis nga bu xam nga lii moo nekk seen problème yéen da ngeen tilim kii bu ñëwee di leen jàngal civilisation da ngeen war a accepter bul tàngal kon. famille Badara Mbaye Kaba ak tilim. yaa ngi xool bii yaram. géwél bu salte fii rek laa gisee géwél bu set. da ngaa juum xoolal bii yaram. xoolal yi tànk. set du ci yaram set du ci yaram. voilà set du ci yaram. voilà salte amul fii. salte. voilà salte amul fii. daa ñëw fii tam fi. fii la ne. voilà am géwél yoo xam ne dañoo ñëw rek tel tilim taf ko ci seen bopp. loolu mooy problème bi. war ngeen a roy ci aw seex da yaay Samba Diarra moom sëyewut nii. yow boo xoolee ñu ne lii war a xam tilim. yow waaye bàyyil jàmbur bii ngay wax la ne nii nangam nangam. nag mën na cee lekk de. xam nga sax man lan laa bëgg. boo paree léegi nga jox ma junni ma dem jënd lu ko ndogoo parce que lii du ma ci ndékki lii. mbas mi ci réew mi wala ñoom dañ cee bàyyiwul xel seet am na solo. ñàkk ngeen fayda waay ñàkk ngeen fayda waay. waaye waxuma loolu waaye ma ni bu ñuy wax bajo géwél Ndakaaru civilisé moo tax waaye bajo géwél Ndakaaru boo xam ne da ngeen a salte nii loolu doxuma ci il faut ngeen jàngat set ma ni yéen il faut ngeen jàngat set laa wax weeru koor da ngay set laa wax bët bu tëjul day rus waaw bët bu tëjul woon day rus ñàkk fayda dafa ngeen ni def ngeen kilo nii amu leen sax genn wàll liibar bu foogee da ngeen a foog ni def ngeen kilo genn wàll liibar ka amu leen ñàkk fayda ngeen les cagafas ngeen kek mel ni comme cagafas nii ñàkk fayda